woolu wala dañ koo tudd ki nga xam ne mooy PM bii nga xam ne mooy Amadou Ba ñu war ko déglu wala ñii ne ñu muri malaanu kirlaayam pour mën koo déglu yooyu yëpp dégg nañ ko waaye li wér te wér mooy la ñu doon wax démb di ko wax barki démb mooy coow li nga xam ne ni tey dafa nekk ci sunu kanam ñu yàgg koo wax ne dinañ woo ba woo koo xam ne foogu woon ni dinañ ko woo loolu biñ koy wax nag ñi ñu wan bëri na waaye tamit misaan dafa mën a maanaam feeñal tamit lu nëbb ci benn wet ndax loolu nga xam ne ni tey mooy PM bële nga xam ne moo doon ancien PM bi di Amadou Ba ba am loo xam ne tamit baatin daf ñu ko wanaat mooy mbiram dañ koo gis tamit ci Pastef muy loo xam ne tey bu fekkee ni tamit président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence woo nanu ko mën na bokk ci ñoom ànd ak liggéeyanteeg ñoom muy njëriñal réew mi lay doon waaye tamit leneen tamit bu xewee tamit duñu bett ndax mooy liñ doon wax rek coow li moom fala budda faw mu bëri balaa ñoo jeexal at mi di 2025 wala atum 1446 danañ yàqamte at mi jeex lool ne ñu gën a jegante ci waxtu wu nekk dinañ sekkalante ci ay coow sekkalante ko ci ay defante sekkalante ci ay mbir yoo xam ne tey dañu naan ñun de xalaatuñu ko woon wala lii lu mën a demee ni muy ay surprise yoo xam ne tamit jàmm bi da koy def ba noppi di laajte lan moo ma poussé ba ma def ko wala def ko ba noppi di ko réccu loolu yomb na lool maanaam nit ku tàngul sax at mi mën na la poussé ba nga nekk nit ku tàng nit ku dul toppante sax at mi mën na la poussé ba nga nekk di toppante ci ay mbir waaye dama faral doon wax ne daal nit ku nekk tamit war nga jóg ndax lu waay mus lu doyut li tax ñu wax ko nag dafa bëri rawatina sunu dëkk bi nga xam ne tey dafa lëndëm boo xam ne lu ñu gën di dem rek muy gën di feeñ li taxoon sëñ Maam Cheikh ne su ma amutoon lu may seet danaa jël sama saak gàddu samay njaboot ak sama soxna génn réew mi ba jamono neex ma doog a ñëw la tax ma waxoon ko nag maa ko xam dama ko codé woon te li taxoon ma codé ko nag Sénégal dafay dëkk boo xam ne nag nekkul lu waay neex wax waa xam lépp tamit wax lépp dafa xaw a doy waar Sëñ Xaadim waaye diggante PM bi waxoon nañ ko muy Amadou Ba nee naa ko at mi atam la woon su si góorgóorloo dana yëkkatiku boo xam ne tey ñëpp dinañ ci teg seen bët ni Amadou Ba mii yokku na waxoon naa ko fi bi at mi tere rek benn fan ci weeru tamxarit sama révélation boobu wala fan bu mujj ci weeru tabaski ma ni at mi atama bu góorgóorloo dana jóg bu ko ñëpp di seen waaye nag bu ci amul gàllaaj te jugul ci boppam bu daanoo mën na cee daanu jël goo xam ne ba saa di taxaw du ko fàtte loolu ñaar yooyu laa ko waxoon waaye benn bi tamit dem nañ ba ñu gis ko waaye li may tiit mooy ndax beneen ba jóg na ci muy mu bañ a daanu jël boobu ma ko doon gisal jóg gi nag moom fala budda moom xam na am na loo xam ne ku yokk xam nga ku wàññeeku xam nga te am na loo xam ne sax sénégalais yi xam nañ ko sëñ Xaadim ndax nit ku dem ci bannière am premier élection yi nga participé boo xam ne du xam nga bële mën nga ni ci coalition la demee woon mooy Benno Bokk Yaakaar ba noppi tamit candidat président Macky Sall la woon waaye bii di élection député yi da ngay gis ni moo demaloon boppam nouvelle responsabilité waaye am 7 député loolu mësuta am wala gëj na am wala yombul nga dem sa élection yi njëkk rek nga taxawal parti tuddee ko nouvelle responsabilité dem élection am 7 député loolu wane na ni yëkkatiku boobu ma doon wax ni bu moytuwul dana yëkkati boo xam ne ñëpp danañ ko séen ak bu aaroo rek moom président Amadou Ba la ca kanamam lu ne mën na ko doon la ca kanamam mën na dem ba dégg son excellence monsieur le président mais dafa laaj mu jug ci boppam laaj kaaraange moom laaj loo xam ne tey aar boppam nag ku ñuy jeex warta melax waaw ku ñuy jeex warta melax waaw kon loolu moom lañ doon wax ci moom waaye tamit ñeneen ñi nga xam ne tamit tuddaale nañ ne muy ay Mamour Diallo ak ki nga xam ne nee nañ Tahirou Sarr tudd nañ ñu bëri daal waaye li wér te wér daal mooy nee naa Pastef moom danañ tëj bay tëjante
waaye loolu laa leen waxoon fii moom tëj bi moom falaa budda la waaw yëf yi tamit falaa budda la coow li tamit falaa budda la yooyu yëpp a ngi ci kawam waaye nag adduha yan faxu mimma nazala wa ma lam yanzil ñaan dana jëriñ jàmm bi ci li wàcc ba noppi ak li wàccagul waaw waaye daal sëñ Xaadim loolu la ñuy mën a codé résumé ko ci li nga xam ne tey moom mooy yott ki nga xam ne mooy président Amadou Ba waaye na jóg ci boppam waaye waxaat naa beneen côté damaa wax daf ko ba noppi wax jalbu waaye tey bu àndoon ak président Macky kii Ousmane Sonko ànd ak ki nga xam ne mooy son excellence monsieur le président di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ma ne lu tax ndax am na lu leen lié waaw ndax dama am na lu leen lié xam nga man maay ki fi njëkkoon génn wax ne biddéewu 5e président taxawul fii ba 2029 président Macky Sall moo ko moom ci baatin xanaa buñ ci waxtaanee mën na koo yëkkati joxe ko waaye dindi ko ci ay loxoom te fekk na àggul foofa mën nay waral ki nga xam ne tey toog na fi pour mu diriger lu jafe lay doon te balaa at boo maytuwul mën nañu jël na ko kaay àggale ñu yooyu yëpp waxoon naa ko fi waaw mu ngi sama TikTok Ibra Fall koo xool xam ni ba ma koy wax tamit am na tolluwaay yoo xam ne tolloon naa ko ba waxoon ko ba noppi indil leen tamit mulku bi ni mu génnee ci turu président Macky Sall ne leen sat bi rax mulku bi mooy ki nga xam ne mooy Amadou Ba te léegi tamit président Macky Sall am na ñu ko wóotu te mu desal loo xam ne borom basiira yëpp xam nañ ni maanaam fii ba 2029 lay jeexal ci baatin moom président Macky Sall te ne woon naa président Amadou Ba da cee am cër ci mbiru président Macky Sall kon gis naa ni maanaam régime bii waaw mu xëy dugg ci régime bii wala régime bi jël ko du ma bett moom Amadou Ba waaw waaye bu jugee ci boppam rek waaye tamit bu duggul ci régime bii tamit bu teeyee te jug ci boppam te yàkkamti wut mën naa dégg son excellence monsieur le président moom Amadou Ba waaw loolu dafa nekk ci mbiram dafa yor biddéewam yor na biddéewam waaw moom Amadou Ba est-ce que duggam ci régime bi aussi lu koy jégle doon wala waaw bu duggee ci régime bi ñaara mën a nekk am na loo xam ne tamit gis nañ ko ci waaye yàlla dafay jëbbaaru boo xam ne bu la ba ma xee daal fu ko neex ngay dal waaye foofu naa ko codé ba ca kanam ba pënd bi wuri waaw ba pënd bi wuri danaa ca ñëwaat ci beneen révélation waaw kay ni ngi noonu Tahirou Sarr moom it ci convocation bi nga ko woo moom it mu mel ni moom it kenn foogeew ko woon nii war nañ ko mën a diglu moom it sëñ Maam Cheikh waxoon ni dinañ woo ñoo xam ne kenn foog ko woon waaw loolu mën naa nekk waaye Tahirou li ma koy wax moom it na ut gàllaaj ndax moom it tamit biddéewam ak mbiram dafa am doole moom Tahirou fii régime bi képp koo xam ne gis nga ñu ko ciy tudd wala muy dem bu gaaw rek xamal ni maanaam kooko ku mat a bàyyi xel la rawatina Tahirou tur wa yéeme na jëmm ji yéeme na biddéewam tamit macha allah waaye dama gis ni moom gàllaaj bi ko war a puus ak ñaan dëgg bi war a dem ci moom des na tuuti waaye su góorgóorloo moom Tahirou Sarr mën naa dooni lu ne avenir la te ku mat a sóoraale la comme la ma waxoon ca Barthélemy rek ne élément la boo xam ne gars yi moom mën na leen a sonal te dañoo yaakaaroon ni bi ñu demee bay wax mbiru nangu mairie beeg yooyu ba coow li gënee bëri laa ne leen Barth moom gars yi mu neex leen dana leen sonal mu naqari leen dana leen sonal te ku xoolaat mbiru Barth ni muy jugaatee ngay xamal ni Barth moom waaw élément la balaa liñ naan balaa tàqali ko gars yi moom dina leen sonal loolu gisoon naa ko ci mbiru Barthélemy Dias waaw kay mi ngi noonu waaw acca mi ngi noonu sëñ Mame Cheikh Fall la ñu àndal à chaque fois comme ni ngeen koy xaare saa su ne ñuy seq ak moom waxtaan yu am solo comme ni ngeen koy dégloo nii di ko gisee nii moom ci Mizane TV di leen wax ni mën ngeen continuer di abonné ci chaîne bi ak di activer cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu mën a dugal ngeen jot ko ci saa si ndaxte télé la boo xam ni kenn du fi wàññeekoo télé la bu ñuy yokkoo ba faw acca Fall gis nañu ki nga xam ni moo di Donald Trump daal di dagg li nga xam ni moo di aide yi nga xam ni waroon nañ ko def ci dëkk yu bari mu arrêté ko ki nga xam ni moo di le président di premier ministre Ousmane Sonko daal di ci génn wax ci moom it ban jàngat la ci sëriñ Mame Cheikh Fall am ginnaaw bi mu interroger Mizane bi ci loolu. waaw loolu moom dama ci saxalaat wala vaaraat wax ji nga xamee ni sunu Boroom subhaanahu wa taala wan nañu ko ci Mizane bi ñu mën ko gis te bëgg sunu président ak bëgg sunu réew taxoon
ñu wax leen na leen am na gàllankoor yu ne ci yéen régime bii waaye dogal